mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaar météo incha allah ñi ngi séentub tàngoor ëllëg ci digg bëccëg ci gox yu bëri mën nañu wax sax daanaka réew mi yëpp waaye tamit ci guddib tey ji jàpp ëllëg incha allah ci fajar dinañu wéy di nemmeeku peex ci yenn gox réew mi comme boo leen xoolee animation satellite bi dinañu gis ni incha allah guddib tey ji dinañu am gox yoo xam ni asamaan si dina xaw a muuru ak yeneen gox yoo xam ni daanaka dafay gën a leer te loolu moo nar a wéy incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg ndax dinañu wéy di nemmeeku ay niir ci daanaka réew mi yëpp ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi jógee bët gànnaar mais ëllëg incha allah comme noonu rek ca penk lay jógee guddi gi nag dinañu gis ni température yi dinañu wéy di néew ndax di desee kawe ndax bu ñu xoolee lu dul Saint-Louis mi nga xam ni moo nar a am fukki degré ak juróom-ñaar muy température bi gën a néew bi nga xam ni ñu ngi koy yaakaar incha allah ca guddi gi lii des ci température yi daanaka dinañ toll ci fukki degré ak juróom-ñeent ba ñu ëpp ko comme ni ñu koy gisee ci goxu digg réew mi waaye tamit ca bët Saalum diggante Sédhiou ak Kolda dinañu gis ni nag incha allah ca boori penk foofee tàngoor dina fa desandi ci guddi gi mën nañu wax diggante Tambacounda jàpp Kédougou ndax température yu kawee dañ fay xaarandi ñaari fukki degré ak ñett ca Tambacounda mais ñaari fukki degré ak ñeent muy raw gàddu gi incha allah te ñu nar koo nemmeeku ca Kédougou bu ñu ñëwee nag ca sow réew mi diggante Thiès ak Ndakaaru température yi daanaka dinañu xaw a weesu tuuti ñaari fukki degré ca Ndakaaru sax nag ñaari fukki degré ak benn dañ fay xaarandi ak asamaan soo xam ne incha allah ci guddi gi dina ami niir léeg-léeg mu xaw a leer ci noonu nag bu ñu demee incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg bu ñu xoolee lu dul gox yi nga xam ni ñooy Ndakaaru Mbuur Thiès jàpp sax ba Ndar li des ci réew mi yëpp température yi lu mu néew dinañu toll ci ñeent fukki degré te dina ko weesu sax nag ci yenn gox yi bu ñu jëlee lu ci mel ni goxu penk réew mi ay température ñeent fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarandi ca Bakel jàpp ñeent fukki degré ak ñaar ca Matam waaye bu ñu xoolee sax dinañu amaat température yu gën a kawe yooyu ndax ñeent fukki degré ak ñett ñu ngi koy xaarandi ci Casamance bi yëpp diggante Ziguinchor ba Kolda te mën nañu yéeg sax ba Kaffrine ndax moom it ñeent fukki degré ak ñett incha allah la nar a am ëllëg ci digg bëccëg comme température maximale ci noonee nag di ngeen gis ni incha allah nag boo di sow réew mi ca Ndakaaru sax nag la ñuy gën a wax moomu moo nar a am température boo xam ni dina xaw a desee kawe tuuti ñaari fukki degré ak juróom-ñett moom la ñuy xaarandi comme température bi gën a néew ci réew mi te incha allah ca sow réew mi foofee lañ ko nar a nemmeeku donc mbokk yi bu may fàttali rek dama leen di wax ni incha allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku péex ci lii ëpp ci réew mi boo di penk xanaa foofee lañ nar a nemmeeku tuuti tàngoor ci guddi gi incha allah ca diggante Tambacounda jàpp boo di Kédougou waaye nag bu nemee ba ëllëg ci digg bëccëg li gën a fës ci li ñu nar a nemmeeku mooy tàngoor goo xam ne dina laal daanaka réew mi yëpp lu dul boori sow ak Ndar waaye dinañu gis ni incha allah ca Ndakaaru sax température yi dinañu desee kawe tuuti donte mën na tàng tuuti sax nag ñaari fukki degré ak juróom-ñett lañ fay xaarandi comme température maximale ak asamaan soo xam ne incha allah léeg-léeg jant bi dina fës léeg-léeg ñoom ay niir yu koy muur lii moo neew seen xibaar météo mbokk yi nag di leen ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaan a jàmm wasalaam